dal leen ak jàmm ci ajanews.info ñu dëgtal leen lu gën a fës ci yëglekaay tabb ga ñu tàbbaat Moustapha Niasse ci bopp assemblée nationale la journal yi xëyee tey ci àllarba gi yemook fukki fan ak juróom ci weeru octobre Niasse neeti faax ci assemblée nationale yëf yi daanaka daal beetul kenn ndax amul ka muy diiranteel mbag L'Obs ñu xamal ni ci assemblée googu nemmeekuñ ci benn coppite la woon fa woon rek ba tey Sud Quotidien di feelu L'Obs Niasse dong ak ñamu àndal ci assemblée waaw bëgg-bëggu njiitu réew mi de la woon Niasse ci assemblée nationale Walf nee na zéro faute nii la ko Macky Sall bëggee woon te sax wote yi wane nañu ko ndax ci téeméer ak fanweer ak juróom-ñetti député téeméer ak ñaar fukk ak ñett ñoo ko woteel waa assemblée nationale ñoom day kor Marième Faye Sall merew leen benn yoon ndax yéeneem matal nañu ko Niasse rek Niasse dong bopp assemblée législation réew mi day daa seey ci biir exécution direct info day moo ko wax du samay kàddu lii la président bëggoon te antu na mbiru Niasse day ndekete daa am lu si làqu tabb gañ ko tabb ca bopp assemblée nationale de na day ay neexale na ca gannaaw député yi nga xamante ne tabb nañu ko te loolee sax dina ko amal ci ay fan yu néew siiwal yëglekaay moo ko xamle bu ñu sukkandikoo nag ci l'observateur bi moo nekk fukk ak ñaareelu wotem président assemblée nationale fii ci suñu réew Cheikh Diop Dione day bokkul ci ñu tàbb Moustapha Niasse ca bopp assemblée nationale li ko waxal mooy moom Cheikh nee na bëggul njiit bi nga xamante ne yënguwul benn yoon te mbiru yeesal laas moo bind lu nu mel Idrissa Seck moom plan ya mu tëral yépp a yàqu Omar Sarr kat bokk na ca ñu ko yàqal laas moo ñu koy xamal Omar Sarr dafa beddeeku bañ a bokk ci groupe parlementaire bi Idrissa Seck bëggoon a taxawal doy waar ci Ziguinchor Manuel Gomis la ñu faat kii jëf-jëf ju ñaaw jooju nag moo di rakkam te tudd Léon Gomis di rakk ci ki faatu Léon day ay yat la dóor kii di magam ba mu ñàkk ci bakkanam gannaaw ba ñu jàppantee ñoom ñaar ñu des ba tey ca Ziguinchor ca Niassia benn jaan bu yéeme lool sax moo faat ñaar ñu bokk benn kër l'hôpital ba leen yóbbu woon nag mënul si ñoom ñaar dara ñaar ñooñee mujj fa ñàkk seen bakkan ñu jeexaleeg yéen nag ci wàllu tàggat yaram suñu gaynde yi ñu ngi waajal seen jaamarloo ga ñu amal ak waa Tunisie tey si juróom-ñaari waxtu ak ñaar ca ngoon lañ koy amal daa ngeen jëf ci ànd gi ngeen ànd ak ajanews.info li moo nekkoon lu gënoon fës ci yëglekaay